man sama gàcce gi fu ma koy waxee ci kaw suuf ay Kali gàcce gu rëy gii Kali sama gàcce gu rëy gii lee tax mbaaya bi muy wax ma ne ko mbaaya bul wax ma naan mbaaya bàyyil bul wax mbaaya naan lay ndekete lay reyul lay gisul lay yëgul lay tinul ay waaye yow Kaliphone lu mbaaya wax yaa ko ci dugal lépp yow la bi mbaaya duggee ne dafay miimal lay yow Kaliphone yaa ko ne bu bés bi du ci silib caaya la ci man naan ko mbaaya mu ne ma ma ne ko noppil mbaaya bañ na du noppi naa ma lay dégg naa nag Nabou Leye génn na waaye lay moom mi ngi ci kaso bi ñu ne Nabou Leye mi nga Pikine waaye lay mi nga Camp Pénal dégg naa dëgg Kali Nabou génn na mi nga Pikine waaye lay mi nga Camp Pénal yaaya ma nga ba Guinée Bissau di ko wutal ay sëriñ waa Kali imagineel bu lay génnee ba toog def interview jàkkaarloog man ba tudd ma Kali damay xaru en direct. déedéet loolu moom doo ko attan moom. Kaliphone lay bu génnee nii lay commencé waa ñi doon wax sax naan man maa def baal naa leen waaye ku ci mel ni Kaliphone yow lay njëkkee Adamo waa ak Choco ak bu nee Pape bala naan mbaay rek damay sedd dama naan waay Kaliphone bés bu lay génnee Kali lii mënta doon dëgg lii moo tax man gis nga man dama teey bi nit ñi wax naan lay moo rey ma ni lay reyul yéen commentaire yi atte leen ma da ngeen ma mës a dégg ma wax lay lu ñaaw yéen atte leen ma yéen commentaire yi dama daan défendre lay Kaliphone di yéeg di ma xas Kaliphone naan ma lay moo def ma ni ko lay deful waaw billaay wallaay déggal commentaire yi nee nañ déedéet waaye yéen maa leen bëgg waaye est-ce que mës ngeen dégg man mbaaya ma ni man lay mësuma koo wax xanaa xamoo dafa am Pape Mbaye am mbaaya man Pape Mbaye laa tudd ma mbaaya te bu kiy wax mbaaya la lay waa kay Juliette Mbaye moo doon wax Kaliphone man mësuma wax ne lay moo def man xaw ma lay yëguma tinuma lu baax laa ko waxal yaayam sama xarit ba ma koy waxal lu baax yaayam sama jéeg daf maa bëgg nga yàq fi katambel la yaayam mais yaayam ji sama xarit yoo xanaa xamoo doomu lay bi man lañ ko man la lay boobu la lay gën a mere nag yaayam bi lay mën na la baal patem mais yaayam bi si non papa mu nga di problème Kaliphone sama xoola soosu petit pois lay togg te damay bañ mu xëm yërëm ma waaye dafa baax na comme ni nga ko waxee rek lay deful lay yëgul lay tinul nañ bàyyi jàmbur Sénégal laa dëkk di soppeekoo gaaw Sénégal laa dëkk di man Sénégal si bëri ay morom nag di nga si bëri morom lay deful ma ne lay yëgul lay tinul maa la wax bu ko kenn sosal ma ne ñii di live naan waxoon nañ la lay du si dara ak nar a bëri yaa ci du leen rey de di nga gis koo xam ne waaye waxoon nañ ko du si dara yéen ñu yóbbaale waaye Kaliphone nag nañ waxante dëgg nag Kaliphone sénégalais ñoo naa fekk nag sénégalais yi de ngi défendre lay neewoon naa la commencement bi Aziz Dabala mii sénégalais yi naan dañ ko yërëm ak Aziz Dabala waaw dee bi nangam ma ne la xoola may leen 2 semaines sénégalais yëpp dañuy àndandoo dem toogi ci kat ca ginnaaw lay faral ko dama ne lay yow de bés boo génnee Camp Pénal yombal xiyaam daa taxaw siraat taxaw kon yow gëmoo lu journal yi bind yow bàyyi ma dulkati ndaanaan yi nga sañ ko wax lay mbir mi ngi bés boo génnee Camp Pénal yow dama ne tey kenn nelawul ñëpp a ngi woote lay génn na te kenn génnewul vidéo fu ñu wane lay génn kaso wala këram maa la